defaale ci ay laaj ginnaaw li ñu dese ci waxtu bariwul gis nañ wute ci weer bi am na ci borom xam-xam islaam yi waaye ci suñu réew mi am yeneen yu doole ko waar ñu tudd leen ay fariki yoon muy ay astronome ñu leen mën a tudd bu ñu mën a waxe ñaami ceeg dëgër fit lool ak dogu bu metti goo xam ne ci réseaux sociaux yi day mel ne dañuy bëgg mabbu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne mooy na ngeen séentu weer xam ne ñoom ci boppam seeni discours mooy weer bisub sàngam du feeñ xam ne ñenn ñi topp nañ leen ci seen wax jooju nga xam ne ñoom jëmmi séentu bi ñu war a def noonu nga xam ne sunna dañ ko war a dem defi ji dañ naan diw sàngam ginnaaw nee na du feeñ kon jërut xool di dem di séentu xam ne jëmmi sunna boobu yoppam nit ñi suñ leen ci toppee rek loolu day daal di màbb beneen bi nga xam ne ci ay calcul lañ koy teg moo xam ñi nga xam dañuy calcul tuddeeloo ay scientifique nga xam ne sariya ci boppam mooy jëmmi weer bi mën na faa nekk daal di muuru kon weer bi mën na faa ne waaye fekk génnul ñun duñ sukkandiku jàpp ne weer bi feeñ na donte weer bi mi ngi fa nga xam ne ñoom jëmmi boppam dañuy def ay calcul yooyu yomb la yoo xam ne daanaka su la neex sax ñu def ko fii ba ñaar fukki at mën nañuy calcul ci calcul yooyu ndax jullit ñi war nañoo sukkandiku ci calcul yooyu ba nga xam ne nit ñi sax li dem nañ ba taay ne diw wax na ne weer bi du feeñ wala bis sàngam nañuy korité kon bis sàngam nañuy korité xam ne jëmmi séentu boobu noonu dootuñ ko defate seen mbokku jullit tamit su séentoo gisal leen dañuy jàpp ne la diw wax rek teg ko ci ay scientifique jeex na dootul amati nan nga jàngate loolu suñu xam ne daanaka yokk na ci wuute gi ci suñu jamono jii nii ok jërëjëf jazakumullahu xayran Cheikh Salih ak Cheikh Daouda ci leeral yi am na solo daanaka mënuñ cee yokk lu bari waaye xanaa bu dee lu aju ci wàllu ixtilaaful mataali moom lim ci wax leer na nañi mooy que ni ay dëkk yu sore ba nga xamante ni weer mën na faa feeñ mën naa feeñ fii te ñee xëy na du fa feeñ wala boog jamono dañuy jot xibaar ni feeñ na dana fekk diggante bi lu bari weesu na daal xëy na ci ngoon gi lañ koy jot buñ koy wax foofu lañ ko jubloo wax waaye jublu ñoo wax diggante dëkk ak dëkk nga xamante ni comme Sénégal ak Gambie ñu ne Sénégal dañoo am seen weeru bopp Gambie am seen weeru bopp déedéet waaye li ñu bëgg wax mooy que ni dëkk yoo xamante ni dañoo soree comme lu mel ni réew yi soow yi réew yi penku yi comme Makka ak yu mel noonu ak suñu réew yi nga xam ne dañoo soree nga xam ne ñoom heure bi ñuy séntu weer ba dañ ko gis dana doxaat lu mat ñetti waxtu ba ñeenti waxtu ñun suñu waxtu séntu doo ko jot ci loolu sax maa ngi dégg kenn ci commission bi nga xamante ni moo kii nga xamul seen tur naka la commission xam nañ koy waxee mooy bi nekk Pikine waaw kenn ci ñoom mu ni waa Makka séntu weer li mu leen jaral ak niñ ci sonne ak coono yi ñu ci am amul benn dëkk bu leen ci dab maanaam ñoom yaayoo nañ ñëpp ànd ak ñoom ndax ñoom lañ ca am ci ay borom xam-xam yu ñu ci àndal ak matériel yu ñu ci am ak nañ cay sonne benn même réew fekku leen ci maanaam yaayoo woon nañ ñu ànd ak ñoom waaye ànd ak loolu lépp nag duñu ànd ak ñoom ndax leen ndax weer yi mën naa bañ a feeñ foofu fari feeñ faneen ndax heure ba ñuy séentu weer wi day génn fekk day tuuti diggante ba muy àgg ci yeneen réew yi di ko gis day fekk mu xaw a màgg tuuti ba xaw a neex a gis loolu moo mën a am gis ñu ko màgg gis ñu ko Madina mais gis nañ ko xëy na ci beneen réew ci àdduna bi te su boobu te bu wér ni gis nañ ko rek dañ ca war a mën a sukkandiku ngir war wala ngir wari loolu benn la kon wuute googu noonu lu ci wér comme ni ko sax waxee li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax mooy weer la fu mu feeñ ci àdduna bi dañu war a def li nga xamante ni mooy jàpp loolu bu ñu war ñu war bu ñu war ñu daal di wari ñeen ñi tamit gis ni li am solo ci weer yi mooy xibaar bi nga jot ko ndax jamono bi njëkk bi ak jamono bii dafa xaw a wuute oustaz mi ngi koy junj ci jamono joo xamante ni bi ñuy jot xibaar bi fekk na daanaka dëkk san jot na wala ngoon lañ ko jot doo ko jot boobu jamono benn dëkk mën naa gis aw weer bu kenn jógee woon foofu war a dem ci beneen dëkk pour wax ko waa dëkk ba xëy na ay bëccëg la fay àgg wala ngoon waaw moo tax ñu ni kon ñoom mënuñoo bokk bis bu ñu war ak wari ndax soree guñ soree te xibaar bi du mën a àgg léegi nag wuuteeg suñ jamono jii nga xamante ni moom mbir mi lépp dafa gëndaloo dëkk yëpp benn la xew fee direct mën nga koo xam di ko yëg foo mën a nekk ci adduna bi en direct waaw kon li am solo mooy weer wi feeñ na sa mbokku jullit gis nañ ko te wér na loolu nga mën cee sukkandiku nga daal di wari ndax loolu tamit dafa am beneen jubluwaay boo xamante ni am na ci lislaam boo xamante ni waruñu koo faatal lislaam lim ñu digal ñu koy def léeg-léeg da ciy am ay jubluwaay yoo xamante dañ koy xam dañuy xam ne lii moo tax wala boog lislaam bëgg na lii ñu amal ko ci jaamu yàlla gi te lu mel ni wàllu koor wàllu korité dafa nekk chanra boo xamante ni dañoo bëgg mu yaatu te tasaaroo pare wane taaru lislaam wane mbooloom lislaam
comme tey ñu ne tey jullit ñëpp ci adduna bi yëpp ñu ngi def nangam. di ko defee nii di ko defee ci heure bii. loolu dafa wane taaru l'islam ak itam benn jullit ñi wala nit ñi dëgg la sorante nañ bokkuñu ay dëkk bokkuñu ay réew bokkuñu sax suuf suñu nekk wala sax ay couleur waaye ñoo bokk jenn yàlla ju ñu jaamu bokk fenn fu ñu jublu bu ñuy julli bokk itam wenn weer woo xamante ni ci lañ tënk ba bu jotee ñu woor ko ñoom ñëpp waaye itam bu jeexee ñu daal di wari kon loolu day wane taaru l'islam ak benn jullit ñi mais bu dee dañoo teqalee ko ku nekk ak sa korte bopp loolu tamit wax dëgg yàlla dafa xaw doy waar waaw comme li am ren nga dégg ñun ñetti korité ñii korité alxames ñii aljuma ñii samedi kon bu doon nii jëfe nañ li nga xamante ni bii moo ñu gën a noppal te moo gën a wane taaru l'islam moo gën a mën a benn la jullit ñi mooy ñu dëppoo ci fu mu feeñ ci adduna bi rek te wër ni feeñ na fa rek ñëpp maase daal di jàpp loola kon loolu mooy li ëpp solo li ci des nag mooy lu jëm ci wàllu fëlëk ñi nga xam ne dañuy calculer wàllu weer wi nga xam ne ñooñu dañoo taayal sëñ bi dañoo taayal parce que ñoom duñu séntu weer yoon tamit lim ñu diggal ñoom duñ ko def ñoom dañuy jaaxal ci seenub lar rek naan waaw at mii di ñëw nii lay demee gis naa koo xam ne ni def na benn liste bu gudd fii ba 2030 33 xuma lan wane na korité gi ban bis la war a doon gis nga xam loolu mooy taayal yow moom defoo benn effort jéemoo xool jéemoo séentu donc nga yow weer war a ñëw gannaaw at mi di ñëw sax séntu nga ko pare yow waaw loolu tamit dafay faatal ndigal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal waaye itam daf ñu dugal ci ay affaire yi xam-xam yoo xamante ni saa su nekk mën nay soppiku ndax affaire scientifique yi daanaka lu ci wóor amut nit mën naa génn wax dara doon ko ay ñëpp di ko diglu di ko xool ci kaw fekk ñu xëy suba gis keneen ku gën a ay wax lu wuuteeg moom te kon nit ñi dañuy jaxasoo duñ xam fu ñuy jaar te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu teggil loolu yàlla tam teggal ñu ko yàlla mu ni lu yomb ak lu jàppandi la bëgg ci yéen bëggu ci yéen lu jafe te lii daa bokk ci li jafe nag ndax ni benn waay génnee wane ni moom dafa am xam-xam ne ca kaw ñu koy xool ca kaw noonu la mën nañoo xëy ñaari fan am keneen ku génn wuuteeg moom léegi souvent ni ñu def ñun ñoo sonal suñu bopp fekk yàlla noppal nañu yàlla waxuñu l'islam waxuñu nañ sukkandiku ci ay calcul ay weer wi comme weer wi daa ne kon 29 kon te 30 la war a doon weer wi comme mi ngi nii nangam ak nangam déedéet ñun daal nañ ko xool même bu dee weer wi sax feeñ na te gisuñu ko ñun nañ matal rek ndax loolu la ñu digal weer mën naa feeñ de mën naa feeñ waaye comme gisuñu ko rek ñun digal yi mooy comme gisuñu ko nañ daal di def li nga xamante ne bii mooy matal bu ko defee loolu moo ñu noppal te loolu ñëpp a ko man l'islam du diine joo xamante ne diine scientifique yi la diine ñëpp la ki gën a gàtt xam-xam gën a gàttum xel gën a kii mën naa jëfe diinam ci ni ko yàlla suñu borom diggale te du ci am benn jafe-jafe te bu doon mbir yooyu la ñuy sukkandiku kon faaw nga am xam-xam bu sore sori ci loolu te loolu dafa compliqué te jaxasoo daanaka lu ci wóor amul kon daal li ñu yàlla suñu borom diggal moo nu noppal te moo yomb te mooy xadis bu leer bu ma waxoon xadis bu dafa leer wér ba noppi gàtt na ngeen séntu weer bu gisee ngeen woor bu gisul ngeen matal bu ngeen waree war a tamit noonu kon loolu yomb na te gàtt na yàlla suñu borom dimbali defal ñu ak dégg ak topp dimbali ñu itam ci jullit ñi bennoo dem ba nga xamante ni wax dëgg yàlla ñi nga xam ne dañoo bàyyante ko seen tur rek ginnaaw ñoom wax na waaye wax na leen la wenn naa nga kenn ko gis wala kenn ko kii daal waxam lañu doyloo ci biir loolu ëpp naa def maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diggal la ni la saa boo àggee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent na nga séntu weer yow nga ne am na ku leen du feeñ comme man du ma sént déedéet bul bàyyi waxe yonente bi ngir waxe kenn loolu ci yi gën a doy waar la bokk yonente bi moo la wax saa boo àggee ci 29 séntul boo gisee war boo gisee nga xam ne da nga war a matal yow nga ne man juróom may séntu ndax waa ji neen du feeñ waa ji mooy kan loolu ëpp naa def loolu mooy yaa ngi bàyyi waxi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne moo la war di jëfe waxi keneen ak kooku ku mën a doon mi ngoog koo xam ne lu ma wax saa bu xëyee mën na caa génnaat wala keneen génn wax lu wut ak moom nga jaxasoo doo xam koy topp kon ki nga topp kan la ki yàlla yónni loolu mën a noppal wuute képp ku dul moom nag te loolu ku ne war na koo xam loolu yëmul sax ci weer donc waaye lépp lu mën a doon yow ki la yàlla toppaloo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla lim la jëfeloo mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi te li mu andi mooy alquran ak sunna te dafa leer naññi neex a dégg neex a xam neex a jëfe te noppale te boo ko jëfee am tuyaaba leneen loo jëfe jiitam ay coono nga ci jëlee te doo ci am dara lu dul mbërëm yàlla ak i bàkkaar donc kon
loolu xam naa kon mën nañ koo jeexale kon yal na yàlla defal ak dégg ak ku topp daal te defal nu itam ndimbal ba yëf yi yàlla defal ñu tawfeex ak ndimbal daal ba ñuy dëppoo wax loolu tamit dafa neex lool nag wax dëgg yàlla jullit ñi ñu dem ba nga xamante ni daal jullit ñëpp nag ci adduna bi ñi ngi woorandoo di woorandoo te loolu lu mën a nekk la xanaa des na rek ñu bàyyi yenn yi topp bànneex yi topp bakkan yi loolu rek moo ñu sonal waaye yéen moom li mu ñu wax leer na naññ waaw te itam noppale na lool te itam moo mën a andi l'islam li muy séntu ci li nga xamante ne bii mooy wàllu julli ko rek boo gisee wàllu julli it ñu bëgg ci mbooloo mu bari ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax digle jigéen ñi nga xamante sax ñoom duñ julli dañoo am ngànt nañ gën dem nga baril mbooloo mi ak dem bu ñu ñaan ñu mën a nangu ñaan dégg nga kon l'islam bëgg na mbooloo mi bari taaru l'islam bi feeñ jullit ñi seenu bennoo feeñ seenu doole ak seenu bari tam ñëpp xam ko waaw te bu ñuy bennal ak di wari ay wari yu bari ak mbooloo su ndaw beru fee def lee loolu tamit wax yàlla dafa xaw doy waar kon yàlla suñu borom dimbali ma loolu lépp ñu weesu ko jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jazakallah xayran Cheikh Bachir di jaajëfalaat Cheikh Oustaz Cheikh Daouda Badji di ko jaajëfalaat ci waxtaan bu am solo bi lool leer nañ te xam-xamee na yàlla yokk xam-xam bi di jaajëfalaat Cheikh Bachir tamit waxtaan bi am na solo trop mu nekkoon seen waxtaan fii ci laayante biir ci waxtaan am solo tamit mu nekkoon ci wàllu seentu weer di tamit sargal suñu cameraman Serigne Seye ak mbokk mu baax mi tamit di ñaan suñu borom Ousseynou Kébé di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp li nga xam ne waxtaan nañ ko fi mu nekk njëriñ ci jullit ñi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu daa ko jox la am na lu ma bëggoon sànni foofu sax. waaw dinaa jox après xam naa dafa am lu ma bëggoon a wax far sama xel génnoon ci. te muy loo xam ne ëpp naa wax mooy que ni. yàlla suñu borom azza wa jal comme waxi kenn ci borom xam-xam yi la mu ni yow jullit bi. su nekkoon da ngaa wuuteeg ñëpp te dëppoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla doon laaj kenn ku tax nga wuuteeg moom. ok. boo doon da ngaa wuteeg ñëpp waaye yonent bi moom topp nga ko dëppoo nga ak moom topp sunnaam yàlla doon laaj lu tax nga wuteeg diw waaye nag bu doon da ngaa topp ñëpp te toppoo yonent bi yàlla dina ko laaj te wute gi nga wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luy fitna mën na la cee fekk lépp luy fitna àdduna ak àlaaxira mën na la fekk ci wute gi nga wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom mu ni falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim ñi nga xamante ni dañuy juyoog mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonam ak sunnaam ak ndigalam ñu teg ko ne topp leneen ñooñu nañ maytu fitna ju rëy dal leen àdduna ak àlaaxira nag wala mbugal mu metti xoolal loolu koo xam ne yow ñaareel lay xaar te benn seddu ci yëpp a metti fitna wala mbugal mu metti fitna ju rëy wala mbugal mu metti kon loolu ëpp naa def kon saa boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu ndigal lu leer comme ni ma ko waxee léegi hadis bi gàtt na leer na wér na kon ñu amatu lu ñuy xalaat ak waxi ku ñu diglu ak dara nañ dëpp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kun mën a wuuteel kon yàlla defal dimbal ak tawfiq ñu jox Cheikh Daouda